lam ca jiital mooy naafile yooyu ma waxoon wax na ne bis bi boo jullee farata ba noppi am na naafile yoo xam ne war nga ko mën a def mooy boo jullee timis na nga julli ñaar rakka boo ko mënee wala ñeent wala juróom benn loolu itam wax na nu njariñ ca ne lii itam lu ci ne yonente bi moo ko digaloon ci ay xaddis sëñ bi tënkalaat na ko waaw ndax yonente bi dafa wax ne képp koo xam ni julli na timis teg ca juróom benn rakka mel na ne ku jaamu yàlla fukki at ak ñaar bindal nañ ko jaamu yàlla fukki at ak ñaar yoo xam ne da nga ko jaamu yàlla xam nga loolu mooy tax juróom benn fukki at yee ma waxoon jullit bi noonu yi la ko mën a mottalee ba mat loolu rek sa dund gépp day sànk moo tax sëñ bi wax ne yow foo jullee timis na nga julli ñaar rakka wala ñeent wala juróom benn boo ko mënee sëñ mag bi nag moom mooy képp positif moom ci la yàlla sàkk maanaam ginnaaw julli timis sëñ Basiru nee na ñaar rakka yam ci la julli Baqara ak Ali Imran la ji daa tari Baqara ak Ali Imran nun ñi boo ko bëggee tari moytul gee dana weesu bu yàgg te moom dana ko tari def yeneen i mbir gee doo ko jot moom yàlla ko barkee la loolu waxtu wi mi ngoog loolu it wax na ci lu baree bari wax njariñ ya ca ne ñëw nag itam ci ne tisbaar it boo bala nga ko julli fexal ba naafila ñeenti rakka moom bëgg nañ ko sopp nañ ko itam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko daa def digle ko itam boo jullee tisbaar ba noppit sopp nañ fa nga naafila itam ñeenti rakka bala nga julli tëkkusaan itam nga naafila fa ñeenti rakka doo ko julli ndax loolu da nga koy waaji julli gi xam nga boo nekkee ci yeneen di xool télé ak yeneen ba julli jot rek nga jug taxaw sa xel du ne ci julli gi ca la nga doon xool lay ne bu ñëwee nag njëkk julli nag ay rakka da ngay am tàmbali am ak teewlu moo tax boo agsee julli gi rek fi ne teewlu gi daal di mat sëkk loolu sëñ bi wax na ne lu am njariñ la ndax képp koo xam ne saxal na balaa julli tisbaar julli ñeenti rakka bu julli tisbaar ba noppi teg ca ñeenti rakka nee na kooku xorrima jismuhu ala niiraani gadan wa yasrau ila al jinaani faw dina tàbbi àjjana te yaram dañ koy araamal ci sawara du tàbbi sawara mukk loolu nag jar na ko te loolu it noonu la ko yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imaamu Tirmisi nett li wax ne man salla qabla zuhri arbaan wa baadaha arbaan xaramahu llahu ala naar bu dee njëkk takkusaan itam sëñ bi da wax ne na nga ko fonk ndax boo koy def yërmande yàlla da ceene wa in adamta qabla asrin arbaa yarhamka dul jalaali kun muttabia maanaam boo koy def suñu borom da lay yërëm te yërmande yàlla ñépp ko soxla loolu it moom la imaamu Tirmisi nett li yonente bi daa wax ne rahimallahu mra'an salla qabla al asri arbaan muy dem rek damay tàyyi dugg ci nett li waale xaddis yi boo ko defee ci waxtu wi day dem ba tey ginnaaw gee sëñ bi wax na ne moom it na nga fexe ba gën jaa néew ñeenti rakkaa moom nga julli ko fa bu dee ñi nga xam ne ñoo yore widul maxuus ñooñ moom sëñ bi fukki rakkaa la wax ne na nga ko fa julli ak safa ak wetar mooy li ñuy def ci koor gi bu dul koor yi da nga koy wéyal murit mooy koo xam ne dëkk xiyaamu léeg-léeg dëkk itam siyaamu nahaar siyaamu bëccëg yi ndax bokk na ci wirdul maxuus sart ya mooy woor ñetti fan ci weer wu ne te woor ñetti fan boo ko def ci weer wu ne dañ la bindal ku saxoo koor koo xam ne daa woor jamono yépp boo ko boolee nag di naafila xiyaamu leeli bii nga di ko def nga xam ne yonente bi loolu yi la daa def muy fukki rakka yooyu ak ñett muy safa ak wetar ak ñett muy fukki rakka ak ñett fukki rakka ak safa ak wetar muy fukk ak ñett loolu da ngay mel ne koo xam ne guddi yëpp da nga koy dundal di woor bëccëg yëpp mi ngoog moo tax sëñ bi wax ne ginnaaw gee gën jaa néew ñeenti rakka moom na nga ko fa julli te boo duggee ci jàkka itam na nga fonk nuyu jàkka ji itam loolu bul ko neenal mukk yooyu it wax na ci ay njariñ wax na itam loo xam ne nee na moom loo sàggan ak loo taayal itam bul ko taayalaale te mooy wetar witr nee na akadu ala al mashhuri min kulli sunnatin moom mooy li gën a fetli ko ci sunna yi moo tax bul tëdd mukk te julliwoo wetar wax na itam ne ñaar rakka yi njëkk fajar loolu it na nga ko fonk ndax lu ñu xemmeem la te bari lool ay njariñ te boo koy jullit na nga ca jàng alam nasrah ak alam tara kayfa yooyu imaamul Ghazali moo ko waxoon sëñ bi nettali ko muy suuratu sarxi ak suuratul fiil ndax ñaar rakkaay fajar yooyu yonent bi daa wax ne rakaatal fajri xayru min ad-dunya wa ma fiha imaam Muslim moo ko nettali yonent bi ne ñaar rakkaay yi ngay julli njëkk ngay julli suba
njëkk ngay julli ñaar rakkaay suba yi ñaar rakkaay ñi ngay njëkk a julli moo gën adduna ak li ci biiram adduna ak li ci biiram nag xëccoo bi yépp boo gisee ci adduna ak li ci biiram la mboolem li ngay kër jéeg dugg beeg génn bi yépp ci adduna la ne te mboolem adduna ak li ci biiram nag julli ñaar rakkaay yooyu moo ko gën fa suñu borom tabaraka wa taala loolu lu rëy la moo tax sëñ bi wax ne yow it loolu it dee ko dundale waxtu wi ndax bu fekkee saxal nga ko bis bu ne ñu bindalal lu gën adduna ak li ci biiram te yow ba sa dund day jag yow moom dundal nga waxtu yépp yow sëñ bi ci biir bunt boobu ci njëlbeen gi bi mu daata génn bunt bi leeral nañu yenn atte yu am solo te mooy boo jullee suba ba noppi nag foofu la wax ne na nga fexe ba bul nelaw xam nga suba yonent bi la wax ne ci la ñuy séddale wërsëg yi gaa yi koy séddale nag bu ñëwee fekk la ngay nelaw dañ naa ne waa ji di sëñ yow la ñuy mujj lijjanti moo tax sëñ bi wax ne wa karihu bu'ida subhinil kalaam ila tulu'i samsi qul ahral manaam nelaw moom bul ko ci def mukk rawatina nag wax ju amul njariñ nit bul ko def moo tax wird yi ci jamono yooyu lañ koy def xam nga sëñ bi teg ca ne boo jullee suba ci biir jullig mbooloo ba noppi toog di tudd yàlla ba jant bi fenk na nga xam ne bind nañ la yoolu ku aj màkka umra itam fi ne jamono yi nga xam ne yow tëj bunti aj nga xam ne kër mënta aji mën nga am yoolu aj màkka fii nga toog mooy jullil suba rek ci biir mbooloo mi nga toog fa di tudd yàlla ba jant bi fenk te loolu boo defee wirdul maxuus te teelu ko rek fi ne jant bi mën na la faa fekk ndax diggante fi ñu julli suba ak fi jant bi fenk du sori waxtu te maxuus boo ko teeloo ba ñu mel ne sama classe gi gaawatu ko mën na la faa fekk te loolu rasulullah moo ko waxoon sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi imaamu Tirmisi nett li wax ne ku def loolu ku julli ñaar rakka loolu yonte bi wax na ko ne summa man salla alghadaata fi jamaatin thumma qaada yadkuru llaha xatta tatlua alchamsu thumma salla rakaatayni kaanat lahu ka ajri xajjatin wa umra nee na yonente bi da caa wax ne tàmmatin daa wax ne aj gu mat sëkk lañ la cay bindal aj gu mat sëkk umra gu mat sëkk lañ la cay bindal noonu la ko yonente bi baamoo alayhi salaatu wasalaam sëñ bi wax ne itam bokk na ci naafila yi nga mën a dundale waxtu itam mooy julli yoor yoor bu jant bi fenkee ba julli dagan na nga julli gën jaa néew ñaar rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn wala juróom-ñett nag da wax ne bul ko weesu ndax yonente bi mosu koo weesu sallallahu alayhi wa sallam yonte bi daana julli ba juróom-ñett waaye mosu ko weesu sëñ bi nag wax ne julli yor googu li tax mu am solo mooy ku koy sàmmonte suñu borom dalay sàmm ci kaw suuf suñu borom moo lay aaral boppam gis nga xew-xew yi xew sàmmukaay bu nañu ne na ngeen ko def ngir ñu sàmm leen takk leen masga dugal fii bul nuyu diw waaye moom yow bu fekkee saxal nga di julli yor bis bu ne donte ñaar ràkka la suñ mag bi nee na suñ borom jom moo lay aaral boppam dara du agsi ci yow corona beeg lépp dara du agsi ci yow te nee na meneen mbir a ngi ci mooy yowmal xiyaam buñ ci àggee yor ci boppam mooy wax ak suñu borom yow moo lay waxal ak suñu borom moo naa suñu borom waa jii de ba muy nekk ci kaw suuf daana ma sàmm moo tax nag na nga ko jéggal te suñu borom bu ko yor sàkkoo ci moom loolu dana ko ko defal waaw nee na boo ko dee sànq nag nga xam doo julli yor bu ñu demee dana wax suñu borom ne ko diw mais de moom dawuma julli moom moo xam nag nga seet noo def ak moom moo tax julli yor sëñ bi de ci bokk na ci ñi dundale waxtu naafile itam sëñ bi daana wax ne la ca gën mooy nga def ko ci guddi naafile yi ñuy def ci guddi mooy di ci ëpp solo naafile yépp a baax waaye am na dañoo gënante am na yoo xam ne mooy ëpp doole ëpp yool ëpp tuyaaba ëpp leer gën a gaaw itam ci jeexit yooyu nag nee na mooy yi ngay def ci guddi gi waaw bu dee guddi itam na nga ko yalu waaye bu dee bëccëg it na nga ko maanaam bu dee guddi na bëral lañ ca sopp waaw bu dee bëccëg nga yalu ko sëñ bi wax ne am na wuute foofu mooy ndax naafile gi nga julli donte ñaar rakkaa la tem yàgg moo gën wala boog nga julli rakkaa yu bari nee na foofu borom xam bi dañ cee wuute am na ñu wax ne naafile gi yeex te nga tari fa lu bari ku mel ne sëñ Daam Abdurahmaan la ku ne xam na ne
guddi gi ñaar rakka la ci daa julli yoo xam ni alxuraan jëpp la ci daa tari xam nga ne kooku moom maanaam tari na maanaam ak julleem yeex na waaye ku mel ne sëñ Maamoor Jaara moom téeméer rakka la daa julli la daa nafila ci guddi gi loolu nag sëñ bi wax ne ak teqale la goo xam ni ku ci ne am nga tegtal ñaar yëpp baax daal ndax yonente bi wax na ne afdalu salaati tuulul qunuut loolu yonente bee ko wax ci xadis imam Muslim waaye boo dee sëñ bi wax na itam ne boo dee julli rakkaa yu bari itam ndax saa yoo sëggee rek sa bakkaar yaa ngi rot maanaam loo gën a sëgg rek ak sujjóot beeg yooyu say bakkaar day gën di rot leeru yàlla di gën di sipp ko sa kaw itam xam nga loolu ba tey moo tax kenn ku ne ci ñaari taxawaay yooyu am nga say taxawaay te ñaar yépp dikk itam ami ci slaay kon loolu mooy naafila sëñ bi dugg na